assalaamu aleykum wa rahmatullah. allahumma ighfir li warhamni wahdini wajburni wa afini warzuqni warfa'ni. mbokki jullit ñi gannaaw buñ toroxloo suñ borom di ko ñaan dimbal ak njéggal may ñaan yàlla may ñu tawfiq ak kàttan wuñ mën a xenoo fitna wi mu wàccee suñ ko ba kero bi ñi koy xennee bi idnillahi taala. sama programme tey bi nag ma bëggoon a wax ak góor jigéen ñi muy benn ci bàkkaar yu màgg yi nga xam ne mën naa sabab kasaara ak mbugal. tomb la boo xam ne bëri nañu ci ragal a wax ndax bañ nasaraan yi jox leen tur wuñ naan homophobe. tabaar fakkal la yàlla baaxee na ma làmmiñ wu xoyof damay jullit woo xam ne lislaam laa faral ba tax na doomu aadama kulluhum laa emale waaye jéppi naa bépp doxalin ak jëfin woo xam ne islaam fa ko xaraamal. bu àdduna sosoo ba léegi amul benn téere diine boo xam ne daganal na lëkkaloo góor ak góor mbaa jigéen ak jigéen waaye njàngam nasaraan yàq na leen ba lépp lu yàlla waxoon teggi ngeen ko. dara gënta salte ñaari ponkalam góor yu def kàppi neen ku ne xenu liñ la sédd ñu ne ci di sëbëjante muy musiba woo xam ne kenn mënu la koo nettali. jullit wu ci sàggan ba seetaane man la nga naan da ngay xoote mouvement ab góor jigéen bu yeboo nga xam ne boo ci dee àjjana doo ca dugg. nan la xel mën a nangoo gannaaw bu yàlla bindee góor ak jigéen pour ñu mottali xante ngir suñ matadi nga ñëw saam say awra naan da ngay sàkku sa moromu góor. li ma ci gën a naqadi nag mooy rappi geeg ñamax giñ ci boole koo ci bëgg a jàppale commencé ko wax mbiri diine mu rege ju wër la naan am I flustering or you just not my type boole ko ñàkk jom joo xam ne xamuñ dara luñ ciy ruus. li may wax duma fi mën a ne di ko nëppal ku ko mënta dégg nga seet noo def lu toll ni charia ngeen koy tëkkalee constitution ak parliament. jullit bu demee ba yëg ci xolam ne nekk góor jigéen xaayut war naa seetaat boppam. man nag daanaka nekk mbaam sax ma ko gën a. jamono yonent yàlla Luut alayhi salaam dundin wu salte woo la fi nit ñi nexee woon merloo yàlla ba mu wàccee mbugal seen kaw leer na ma ne loolu yéen a ngi koy soog a dégg ndax jàng diine ak dee ngeen xamale. alquran ak hadis moom du ma sa soppeeku àdduna du neex ba islam daganal góor a góor di sëy jotaay woo dem nag ñu ngi ci te doo leen xàmmee ndax démb bi ma demee kër Ayda Ndaw uti yoxos ma xàgg fekk fa rang wu gudd Ayda Ndaw fexe ba peeseel ma yetti kilo yoxos ñëw ne ma nijaay njalax yow waroo a bokk si ñiy rang ma xenu yoxos wa joxe gannaaw di dem am benn góor jigéen bu ma dab ñëw ne ma excuse me I know you're straight like no offense but you definitely my type. noona laa wiccaxoo mbuusi yoxos wi rek kaabaabal ko ci ngaamam wi ñu jàppante mbooloo mi wër ñu ma noq ko ba muy waaj a dee. góor jigéen du ma sam place ci islam yéen jullit yi fi ne di rëf-rëfi di jaay mbaax naan da ngeen leen di jàppale ci ay mouvement bu xeboo mbaax googu ngeen jubale ko ci matal seen julli ak génnee sarax. li ma fi wax nag kum ci wannaasu bu xaajuma man nga maa xaar ci bunti jàkka ji ragaluma ci kenn bu ko defee may male kàddu yi foofu di ñaax waajur yi ñu bàyyi xel seen gune yi ndax bi ñuy doon daw la ko seytaane di def ci ñoom amul benn liir bu juddu doon góor jigéen. ñuy ñaan yàlla rabbul izzati wal jalal mu mee ñu jàmmi àdduna àlaxira weeri koor wi ñuy waaj a dugg ni yàlla barkeel ko ñu or ko ci jàmm bi idnillahi taala jërë ngeen jëf mbokk yi ba benn yoon incha allah. That's a good one.